ko déggee kàddu yu muy jëkkati bokk na ci fexe def benn say ngir gagner premier tour daal di delloo njukkal ñi nga xam ne ñu ngi ci kaso ba léegi wala ñi nga xam ni loru nañu amaana ci nguur gi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. xalifa doomu daara bu ñu koy comptabiliser jur gi sax duñ ko jox palaasu mbaam palaasu gileem lañ koy jox. parce que ni ko imam Tayiru Fall waxee. boo jàngee ba man alxuraan kese nga yem ci alxuraan kese képp kott rek. doo moroomu ki am maîtrise ci programme njàngum Sénégal bu fekkee xam nga valeur la nga jàng effectivement. yaa ki ëpp xel ëpp xalaat yaa ki dàq def analyse yaa ki gën a ëpp pertinence. te yaay war a gën a mën a wax ak discours bu mu mën di doon. yaa war a gën a mën gestion yaa ko war a gën a xam yaa war a gën a jubal yaa war a gën a mën a développer am réew parce que yaa am chance bi nga xam ni mooy meilleure doctrine meilleure méthode ak voie pour développer réew bu mu mën di doon ak société bu mu mën di doon. kon ñoom bu ñu wanee seen taxawaay wane ko ci personnalité ak fulla pour wane ni fi ngeen ñu dugaloon jamono ji ngeen nekkee di defi pexe naan modernisation des daara di naxaate wan nañu leen ni teg leen li ngeen namm ci suuf ñun yeewu nañu dañu bëgg changement ci Sénégal te gis nga ñooñu toogoonoon ñu leen di wax ay imaam ak oustaz ci ñoom am na ñuy làkk anglais ci ñoom am na ñuy làkk français ci ñoom am na ñuy làkk joola ak saraxule ci ñoom am na ñuy làkk mandeng ak séeréer ci ñoom am na ñuy làkk alpulaar kon ñoom dañu matale làkk yépp la ñuy wax mun nañu communiquer ak ñépp te ñépp daañu gis seen participation et ni ko imam Tayiru Fall waxee ñu ngi waaj a def benn campagne boo xam ni nit musta def campagne bu mel noonu nit musta def campagne bu mel noonu ndax ku mu man di doon am nga mbokk moo xam ni aw na ci daara te gis nañu ni ñii seen aw doxalin baaxul du ci daara du ci koom-koom du ci dund société du ci dara message boobu bu ñu ko véhiculer jàllale ko li ñu bëgg daañu ko am et puis ñoom dañoo xam ni du personne moo leen intéressé mais projet moo leen intéressé projet boobu nag la ñuy véhiculer te li gën a doy waar mooy dañu jël doctrine ak méthode de gestion bu sallallahu alayhi wa sallam maa ngi dégg imam ki soloon lu zone li nu mu tuddati te mu nekk ci télé imam Dramé nii dañuy contextualiser juste bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnee àdduna mu ni man kaana yaabudu Muhammad fa inna Muhammad qad maata wa man kaana yaabudullah fa inna la hayyun la yamut ku doon jaamu Muhammad nekkutu fi ku doon jaamu yàlla yàlla nga fi ba faaw te yàlla mission bi mu dénkoon sallallahu alayhi wa sallam ñun moom ci la ñuy dund ba léegi ñun jullit yi donc kay projet bi mu ngi fii projet boobu daf cee bokk teggi lu ñu la teg te antanoo ko te nit dong teg la ko ci personnalité développement personnel bi ñu sallallahu alayhi wa sallam jàngal mooy bu la nit mbéj mukk ci lexu gauche nga jox ko lexu droite yenente bi moo ñu jàngal ni ñuy defee manifestation parce que bi mu jëkkee woote fukki at ak ñett ya mu jëkk a def Màkka laataa muy gàddaay amul coono ak persécution bu ñu dajul Màkka mag ñi àndandoo dóor nañu leen xaañ nañu leen defe naa ni jàng ngeen histoire Ammar bi ñuy rey yaayam ak papaam ak sëram ci kanamam defe naa ni jàng ngeen intervention Hamza bi muy mbéj Abu Lahab pour dugg ci l'islam boo contextualiser daf lay jox juste même politique boobu ñu persécuter leen tëj leen dem ba nga xam ni ñi doon véhiculer projet bi ñi ko doon véhiculer dañ ko doon jàngale di làqatu am na ko doon nettali fii histoire Omar ibn Khattab bi muy dugg ci diine l'islam ba mu fekkee Fatima sëram ba ak Xabaab di ko jàngal ba ñu jàngal ko suuratu Taha Ousmane Sonko moo ko doon wax waa kay ba ñu jàngal suuratu Taha ma anzalna alayka al-Qur'ana litashqa illa tazkiratan liman yaxsha bi ñu ko jàngee Seydina Omar xam ni lii di waxu nit c'est-à-dire que loolu moo dal ñu bëri tey ñu projet bi xamuñu ku ko bind ak fan la jógee mais le fait ñu jàngal leen ci ñetti message daañoo xam ne li projet la bu mën a changer Sénégal dañuy intégrer sans ñu séntu ci en retour dara lu dul xam ni dañu war a soppi dundinu ci Sénégal doctrine la léegi nag jullit bu ñu demee ba amatul capacité mën a jël l'islam def ko mu nekk royukaayam mu mën faa jël ay méthode ci wàllu doxalin ci wàllu développement personnel
pour mën a jëmmal existence am pour mën a def face détracteur am kon dese naa mat li mu doon dañu war a mën a am kantanu véhiculer message di affronter lu mu mën di doon te bu ko laajee di dem ci xeex ñu lay gañe ngay gañe xeexu Badr jullit yi ñoo gañe xeexu Uhud dañu leen gañe xeexu Mau'ta massacre la woon metti woon na trop lool ca la ñu reye Jaafar ca la ñu reye Zayd mu nekk ay xeex yu méttee métti yoo xam tey boo dellu suwaate histoire yooyu nga méngaatle ko ak suñu tolluwaay tey nga xam ni mën nga ko méngaatle doomu daara yi waxtu wi ñu génn mooy waxtoom taxawaay bii ñu taxaw mooy seen taxawaay dañu war a véhiculer message bi véhiculer projet bi te dañu am rôle bu am solo bu ñu jouer ci élection yi te kenn mënu leen a ñoom tënk parce que liberté bi nekk ci doomu daara dafa am solo danaan dégg akub yaram ni dégg ak xam-xamam maa ngi jëkk a fàttaliku benn jour ñu toog buntu Sen TV di waxtaan ñu ni Sénégal moo neex ba Cheikh Bara Ndiaye nekk analyste politique ma ne ñi ma taxawal yéen lépp mooy analyste kon xalaat dañ koy jàngale al fikr dañ koy jàngale mën leen waaw fikr sax dañ koy jàngale parce que fikr am na ay xanawaat téléphone tey boo ko téyee dugg ci menu bi ci paramétrage bi da ngay fan ngay dem da ngay soxla photo wala nga soxla régler sa éclairage wala nga soxla régler sa heure wala nga soxla régler sa connexion wala nga soxla régler leneen wala nga bëgg xam sax marque téléphone bi wala nga bëgg xam sax téléphone bi ñu ko taalee ak léegi ñaata temps la def wala sax bu ñu sàccee téléphone bi ñu mën a localiser fan la téléphone bi nekk mën leen xalaat noonu la mel ay paramétrage la est-ce que kon yàlla def ni yéen jàng tubaab dong laa def ci seen xel ngeen mën a paramétrer di xalaat defe naa ne ki jàng alxuraan moo gën a war a mën a paramétrer man bi may valider analyse politique bu Cheikh Bara Ndiaye xuloo bu metti la woon ci buntu Sen TV ma ne leen ñun ñi jàng arab du ñu seen morom parce que seenoo leen ñu sax mais mënoo leen ko xam parce que réew bu am complexe la ñuy dunde mais bisa ngay ñëw ci kanam bu ñu fexe ba enlever tubaab bii nga xam ne moo ñu def ay complexe làkk tubaab bi bu ñu ko fexe ba enlever ko fi ngeen xam ni seenoo leen sax arabisant yi ci côté xalaat ci côté pertinence ci côté intelligence tey ñaari nit yi ànd yi jàng ñuy liggéeyandoo ñoom ñaar bokk li ñuy li ñuy gañe ñoom ñaar cim koom ki jàng arab li mu mën a réaliser ki jàng tubaab mënu ko parce que du ñu bokk anam parce que yàlla daf ñu jëkk a jàngal ni lekk leen naan leen waaye bu leen yàq lekk leen naan leen lu lew maam Cheikh bi mu ñu koy jàng daf ni lekk leen lu lew naan leen lu lew waaye bu leen yàq léegi nag ñii fi nekk ñoom li ñuy lekk ndax lew na question la ñii fi nekk ñoom li ñuy naan ndax lew na question la waaye dañ cee boole di yàq dañu cee boole di yàq jikko yi yàq doxalin yi yàq bëggante gi nekkoon ci diggante nit ñi dëkk ci askan wi suusale xol yi soppi ñu ñun peuple bi ay noon tuumaal ñu ay terroriste terroriser suñu ay xalaat tey boo xalaatee xalaat bu xaw a dëggal sax ñu tuumaal la terroriste mais yooyu kenn mën ko fee dindi lu dul doomu daara maa ngi fàttaliku bi ñu fi jàppee benn sëriñu daara njaañ ndax ni dafa jéng ab taalibeem ñëpp ni pat man doo nga ci defoon benn vidéo ni leen da ngeen di topp fumisterie gi ñu tubaab yi indil wala da ngeen di topp li ñu mag ñi jàngaloon duñu aw daara ñëpp la ñu jéng waaye yàggees naa jéng ko aw daara lépp a ngi aju ci kii ñëw ca daara ji te ñoo koo yar lan lay indi ca daara ja day daw wala dawul kon kañ ngeen araamal ñu jéng ndongo pour bañ mu daw te mu doon lu mus a existe bis boobu dañu ma yendoo saaga waaye bés bët setee Sëriñ Muntaxa Mbàkke moo ma setal parce que moo jëkk a taxaw même discours bi ma waxoon opposé waat taxaw te yëf yi gaaw ñu woyofal sëriñ bi pour ñu mën koo bàyyi te mu taxaw nag fésal ndimbalam jëmale ko ci sëriñ daara boobu noonu daara dañ ko yàgg xeex Sénégal te doomu daara yi dañ fee def lu fi kenn deful
moo tax seen taxawaay boobu xoolal imam Khalifa Ndiaye position yi muy jël taxaw ni Barthélémy Diaz dama ànd ak yow ci benn but mais bu dee ci vision politique je suis avec Ousmane Sonko. parce que yaa ma ko présenté woon. parce que yaa ma présenté Ousmane Sonko. ma déglu ko déglu leen ànd ak yéen. yow courage boobu noonu ku nekkul doomu daara da nga koy mën a am. imam Tahirou Fall li mu jiite ci mbooloo ci Sénégal xëy na nit ñee ko xamul man xam naa ko. li mu jiite ci mbooloo ci Sénégal amul lu ni mel. bokk ci paalinu pire gi nga xam ñu jëkk tabax université fii ci Sénégal ci histoire. nga xam ni àddiya ak moyal lu mu ci lekk mu rees. bu taxawee ni gëm naa projet bi ku ko gëmul da ngay caaxaan. Baye Moussa ñun ñëpp gëm projet bi parce que mooy li mën a indi changement. voilà la réalité. parce que mooy li fi mën a jëlee ñii parce que moo tiital ñii nag Baye. boo bëggee dégg-dëgg mosoo dégg mukk ci àdduna ku ñu tëj kaso tëj sa ay revenu tëj sa lépp gën a dox. loolu bu du miracle la mooy miracle. tuf. hélas tey li nga ma yóbbu dina tax ma laaj la ci ñu contextualiser projet lu mu am solo ndax gis nañ fi tey projet lu ci mel ni Prodac plan Sénégal émergent soo demee ci ay texte lu baax lay doon mais ñi porter projet ñan la ñu war a doon ndax bu ñu sukkandikoo rek question bi li tax ma la koy laaj mooy Muaz ibnu Jabal bi ñu koy yebal mu war a porter benn projet yóbbu mission bi fa ko yonent bi doon yebal daf ko bokkoon ci lim ko wax ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal maw'izati al hasana kon projet lu mu baax lu mu am njariñ mais daf ci yokk nag wa jaahidhum billatii hiya ahsan. mu ngoog léegi ndax projet bi lu mu baax ki porté projet bi moom kan la war a doon ak yan critère la war a mën a am ak pédagogie ba mën a jàllale message bi nga xam ni tey ni mu ko comprendre war na ko ñëpp war a mën a comprendre noonu. mooy ki yàlla jox vision mu taxawal projet bi. yàlla bu nammee lëfam da koy teg ci loxo yi ki mu def ci xolam mu antan ko. moo tax yonent yàlla Muusa bi ko yàlla nattoo mu dotom yàlla yónni ko mu doon missionnaire dafa exiger yàlla pour mu dimbali ko rakkam nekk itam ab yonent comme moom pas pour mission mais pour nekk porte-parole am moo taxoon mu ni rabbi israh li sadri mais wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli te dafa dotomoon wallaahi wax ji setul woon te bëgg na li muy wax nit ñi comprendre ko bu ñu ko comprendre bu mu gedd te bu mu mer moo tax mu ne israh li sadri yàlla wa yassir li amri message bii nga ma yónni ma wax ko véhiculer wax ko jox ay nit te sama wax situl yàlla yombal ko ba ñu comprendre ko facilement te ñi ma comprendre bu ma leen gaaw a gedd bu ma leen rejeté ubbil sama dënn mu accepté ñëpp wahlul uqdatan te nga fecc nag pas-pas bi nekk ci sama lamañ ba nga xam ni ñoom daañu comprendre xam nga yasma'una qawli wax la yafhamuna qawli wax la yastaqbiluna qawli wax la yuwaajihuna qawli wax la waaye daf ni yafqahul qawli al fiqh dégg ak comprendre du ñu benn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla bu yéenee aw askan jàmm wala mu bëgg jàmm ci nit yu faqihu fi diin waxul daf koy xamal diine de waxul daf koy déggule diine de waxul daf koy gis loo diine de daf koy wax yu faqihu fi diin c'est-à-dire dégg bu ànd ak comprendre non seulement comme xam nga faqih mooy lan faqih mooy ki sañ a wax loolu lay tekki ki sañ a wax loolu muy faqih mooy ki comprendre ba bu waxee kenn du ko jàmm ci idée ba muy défendre loolu lay tekki ki nga xam ne bu déggee idéologie bu koy véhiculer dana ko comprendre ba kenn du ko mën a jam ci idéologie ba loolu yent yàlla Moussa waxoon yàlla yafqahuna qawli nañu dégg te comprendre li may wax parce que dinaa défendre idée bi ba kenn du ko mën a jam loolu mooy li am solo léegi nag faqih bi nga xam ne dafay wax di véhiculer message bi tey képp ku dégg projet bi mu dugg sa nopp da nga koy comprendre
da nga koy comprendre ba mën koo waxaat keneen pour keneen kooku comprendre ko bu duggee nopp kooku rek kooku aussi daf koy comprendre yow tey mbokk ma nekk fongi limi di véhiculer message bi ak mbokk ma nekk sëgu bàndankoor xamante wuñu gisante wuñu mais même expression la ñuy wax même discours la ñuy wax même affection la ñuy am parce que fiqh bi moo am ñun ñëpp dañu comprendre dañu dégg dañu comprendre loolu moo tax Baye Moussa projet bi day tegu ci loxob ki ko mën a porter parce que yàlla tànn loxob ki mu koy teg kenn amu ci pexe tànn lu ko boppam ñi koy jël di ko consommer itam yàlla def ci ñoom ñu capter ko yàlla comprendre leen ko ba ñu mën a véhiculer waat message bi te duñu ko transformer donc ci jamono ji ñu nekk ni nit yi dañu am ñaar yi nga xam ne dajale ko yombul muy poste de récepteur ak poste d'émetteur foofu nag la ñu Serigne Moustapha Sy jàngal transmetteur loolu mooy importance su transmetteur foofu lay ñëwee parce que kii dafay émettre kii dafay réceptionner mais leen mooy transmettre nag lan mooy transmettre boo bëggee comprendre da nga koy delloo ci ni ñu ko maam Cheikh Capitaine jàngale woon ci Ramadan bi mu ni iqra bi ismi rabbika boo continuer allazi xalaqal insaana min alaq mun nga bañ a comprendre mais bu ñu nee iqra bi ismi rabbika nga ni nan laa mën a jànge pour comprendre asamaan si suuf si biddiw yi machine mu ñu déedéet iqra bi ismi rabbika wasjud waqtarib macha allah. su jóotal rek jige ko boo ko jigee mu contaminé la xam-xam yépp ñëw nga daal di comprendre bi ismi rabbika allazi xalaqal insaana min alaq iqra rabbuka al akram allazi allama bil qalam allama al insaana ma lam yaalam mais yooyu yépp dafay delluwaat ci tiraillement bi amoon diggante malaaka yi ak maam Adama yàlla deful ségrégation daf ni wala qad karamna bani Adama wa xamalnaahu fil barri wal bahri du loolu la yàlla wax mais baatu kiraama mooy lan mooy ku yàlla defal teraanga bu ku la jéem a toroxal torox ba ni tot sëñ Pape Malick jàngaloon ñu ni bari woon na fu nit toog di xaar nit torox ba moom fa mu toog mu torox fa tey bari woon nañu joggan di xaar torox tàngeek waa Pastef ce n'est pas un parti dissoudre dañ ko dissoudre non wax leen ma ku tudd tey kan mooy wax te doo tudd Pastef kenn yëgul ni Pastef dissoudre nañu ex baa gën a parce que wa allama al aadama asmaa kulluha parce que existence su lépp lu nekk ci àdduna ñu koy utiliser comme xam-xam mu ngi ci wa allama al aadama booba foofu nit dafaa yegg ba yàq loolu moo tax wolof di léeb naan fii yàllay defaree loxo bi yàqkat yeggu fa parce que wa allama al aadama asmaa kulluha li la yàlla tànqal moom la tànqal keneen te mënoo empêcher li muy tànqal keneen gars yi comprendre ñu projet bi dañuy caaxaan rek li ci doomu daara yi nar a def daañu gis mbetteel mbàccum gerte la 9h carte gi leer. mais ñoom seen El Hadj da nga wax léegi loo xam ni xam nga day indi ci xel yi lu doy waar maame nga baal ma. ndax bi nga ne yonent yàlla Moussa. ba ni Haaruna axi lam ca teg huwa afsahu minni lisaanan. waaw ba ila axiril aaya. laaya ji jeex léegi ndax tey Ousmane Sonko bi mu demee ba xam ni mënul mu joxañ leen ni leen joomaaye ngi boo ko contextualisé ñu invalidé bi mu ne gars yi joxañ leen joomaay. xam nga benn jour maa ngi ci def benn vidéo am kenn ku may wax naan ma nooy Mansour yaa ngi exagéré nooy mën a jële histoire yonent yàlla Yuusuf di ko méngaatle ak dunduni Ousmane Sonko mën ko parce que man jullit mi jàng diine damaa mënta jël benn exemple ci lu dul diine ak yonent yi nga xamante ni bii laa nufarriqu bayna ahadan min rusuli man loolu laa gëm que nga validé ou nga ñàkk validé cherché wu ma loolu man li ma jàng te gëm ko man loolu laa cherché pour comprendre mu nekk message bu nit ñi mën a comprendre Baye Moussa wax naa la ko sànq ci histoire Moussa ak Haroun muy sa question bi mais dafay am beneen bu gën a yomb pour nga comprendre ko yonent yàlla Yuusuf bi mu bëggee récupérer rakkam
te bañ a gaañ ay doomu baayam dafa jël rakam ji mu bokkal ndey ak bàyyi tuumal ko sàcc wala mu def pexem mu ñu ko mën a tuumaale sàcc muy jël mbartu bi am valeur dugal ko ci am mbuusam pour ñu dab leen seet mbuus ma mbartu ba ci mbuus ma muy Benjamin moomu di rakk Youssouf dafa feeñal lu bëri ci intelligence Youssouf Diomaye lu ñu ko tuumaaloon offense au magistrat fan yi passé lu ñu ko tuumaalaat dañu ko génnewaat dossier am ni ko lépp lu ñu tuumaal Sonko tuumaal nañu la ko lépp lu ñu tuumaal Sonko tuumaal nañu la ko loolu mooy dañ ko collé ci moom Sonko nan la mën a def lu dul récupérer waat rakkam pour mën a planifier avenir bu dëgër ci wàllu politique ak projet bi nga xam ni moom la présenté Sénégalais yi gis nga pour nga comprendre dund gi ñu dund tey foog nga méngaatle ko ak histoire yenn ci ay yonent parce que ñun li ñu dund yépp répétition la mais bu fekkee jàngoo xamoo ko topp wàllu politique ci ay caaxaan di tudd sa bopp di dàkkantal sa bopp kaneen ci koo xam ne nitu politique dong la yow da ngay mën a analyser li nit ñiy jàngat parce que da nga am niveau bi amoo xam-xam ñii gis nga ñii di politique ñi féeti ci nguur gi mënuñu comprendre ñu li ñuy wax lan la du seen sax niveau mënuñu ko comprendre nit ki balaa moo normal dafay jël dundam contextualiser ko comparer ko ak dund benn yonent pour xool nan la ci yonent boobu génne woon li ma la wax sànq doon na sëkk rabbi israh li sadri ma jox la benn anecdote boo xam da nga ciy fàttaliku pour mën a xam ni ñuy nase ay projet dëggantaan pour li ñuy wax développement personnel Ousmane Sonko bi muy première sortie publique bi mu def pour jaay boppam yéen a ngi koy fàttaliku est-ce que fàttaliku ngeen ko. bokkul bi muy exposé livre bi. bi muy exposé livre fan la woon. place du souvenir. Obélisque. Obélisque waaw Obélisque. yan télé ñoo ko defoon RTS ñoo ko defoon direct. 7TV. 2STV non boobu 7TV amagul. 2STV. yan journaliste ñoo toogoon ci wetam. Pape Alé Yirim Pape Cheikh Sylla Maïmouna Ndour Faye. ña fa toogoon kan nga foogoon ni moo ci ëpp expérience koo foogoon ni ci journaliste yi mu gën a mën a jaay image u Ousmane Sonko. Cheikh Yérim tey suba gu xëyee ba ngoon lu dugal Ousmane Sonko lay cherché bokk ci wuurul ñu boolale ci gën a wóor diine maam yàlla ji yàlla dong lay neex man yahdihillah fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la c'est exactement ça temps d'antenne bi Ousmane Sonko amoon ci 2STV xëy na tey mënatu koo yomb change bi mu amoon mais wanoon na public bi ni leen ëllëg leneen mën na ma tënk je vais vous présenter mes femmes loolu intelligence ngay jàng xam ni dundam dafa meloon ni dafa jël nataalu dundam bi ne ci kanamam présenté ko le même jour bi muy présenté téere bi ni ñii ma seqal ñii ma dendal ëllëg samay détracteur mën nañ ci génn waaye jàpp nañ ci téere bii ma di leen wax ëllëg mën nañu ma tuumaal ba ci sax jigéen waaye bu boobaa tuuma lay doon nëbbuma leen sama famille nëbbuma leen sama njaboot nëbbuma leen sama am-am leneen li ci des ngeen bëgg koo xam ci man dem leen ci téere bi lu ngeen bëgg a xam ci Sénégal dem leen ci téere bi bind naa ko bàyyi fi yooyu ay message la yu ñu war a comprendre foog nga mën a contextualiser les choses tey jotaay boobu pourtant ñi ko defoon ñu ngi fi de kenn deewul pourtant télé bi mu ngi fi de mais jotaay mënatul a am jotaay boobu mënatul am réalité bi dong moo fi des xam nga lu fi des muy Ousmane Sonko njabootam téere bi delluwaat leen ci téere bi li mu bind pour comprendre Sénégal nu ñu ko mën a développer loolu kese moo fi am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xajjatul widaa daf ni daa leen bàyyi ak ñaar
taraktu fiikum amrayni lan tadillu maa in tamassaktum bihi aw bihima kitaabullaahi wa sunnati kitaabullaahi wa sunnati téere bi yàlla bi ak sama sunna téere bi yàlla bi nag lépp ngi ci wàllu gestion sunna itam lépp ngi ci wàllu gestion ñu dem ba bokk am réew ak ñoo xamante ni bi tey boo promouvoiree téere bi yàlla bi boo promouvoiree sunna senente bi ñu taxé la salafiste te comprendre ñu même sax la mooy sens salafiste député yi doon dof la assemblée nationale di wax affaire salafiste laaj la ne mooy salafiste qu'est-ce que ça signifie le mot salafiste xamuñu sax la mooy as-salafiyya nañu laaj la mooy salafiyya bu ngeen bëggee ma dafa leen ci émission décortiquer leen la mooy salafiyya ak cosaanu salafiyya ñoom ñi politique laa wax nag parce que ñu ngi koy tuumaal xam nañu ko dañuy muñ rek te toog waaye Moussa bala ñoo jékki Sénégal ku xëy yar sikkim bu boobaa la ñuy xam ne Sénégal yi dañoo carré bi Diomaye daa xëy yar sikkim bala ñoo toog bu ñu bàyyi si nii ñu nekk dañuy xëy Sénégal yi ku xëy yar sikkim ñu xam ne Sénégal yi dañoo carré dañoo yeewu léegi kenn mënatu leen. voilà justement Baye Moussa mu mel ni série ralliement yooyu sax dañ ci des ba tey ndax démb rek Hadj Mansour mu ngi koy laal fii Cheikh